suis Cheikh Mbacké, responsable de l'ANDNAW, représentant du mouvement des jeunes marabouts Touba Kaolack. Señ bi biñu jallé fé légui ci ginnaw ñu waxtaan nak ki nga xamné modi Serigne bi mu xamal niñu ko dafa am ben partisan buñu jam té dañ ko jam ak arme blanche taw waxna aussi ni ko aussi tamit yeen la mom waxna néna dafa jël koku yobbu ko hôpital kon amna ay preuve ci limi wax lolu nan la démé waaw ma ngi leen di nuyuwaat bu baaxa baaxa baax man dé wax deug yalla gisuma kenn ko xamné ci ñun yorna ben arme té yalla ma tax di wax ak Serigne Touba ndax yalla dafa dogal man ma tok fi bam yag may jema xol ba xam ci secteur beulé parce que dafa am ño xam dañ fay tok légui des fois di jënd nit ñi nan leen wotélel diw wotélel di wotélel diw comme en tant que mandataire dama am droit pour circuler di xol ba xam situation élection yi num démé bima démé ba juk taxaw fa kenn ci wa coalition rahma dal di jog wax ak boy bi ci jakarta bi dal nako demal fofu nga fonce nga fonce nangam sen nangam mum nangam dag saga bobu nak ko aussi ma ngi ak sama sécurité bi ngo ci fonce directement ñu moytu ko mu accès ci garde yi même accès ci garde yi ba jot na daanu sax mom nim fonce ci sen kaw ngor ci wax ko nak way yow do def nak mu jog dagal len saga ndey ça veut dire que provocation lañu chercher depuis sa matin comme la fête que rahma ñew na essuwe fi bi tay ñew essuwe da nañ wut prétexte parce que xam nañ ne sondage bi fi mëna tuñu dem ci lañ jog nak ñom ne dañuy jappanté waaw nga xamne ñom déjà ño chercher problème bi di wax na rek ñun jamm lañ woté suñ coalition depuis élection yi commencé ba tay jamm lañ woté gis ngeen bu yagul dara andi nañ fi seen ay auto né dañ leen tiré balu fatal dara amu ci car nañ suñu ay nit responsable fekk leen fa toj seen auto ken amut rahma taxaw fi né dañ ko tiré balu fatal ndax biñ ko chercher commissaire xol ko ndax dara amna ci bo baay légui ñun fa yolan wuñ waye nak Olof Ndiaye da fay faral di wax né képp ko né duma la top fa ngeen jëm mo sori wut li ay élection la kenn ku ci nek am nga candidat sa candidat ngay soutenir ñun nak population Touba Kaolack dañoo décidé population Touba Kaolack ñoo décidé population bi ñoo jël sen destin en main jog né dañuy dem voter ji légui nak Rahma ñëw na ñi woté won ay responsable lañ biñu ñëwé gis ci Rahma xam na ni li tay satisfaire ko Rahma ci bopam boko talalon micro wala bitay wallahi nga laccu ndax am nga satisfaction biir Touba Kaolack dran la fofu dañ ma fay door 100% kon yo da nga bëgg wax ni que sen insatisfaction mo leen pousser à ce que ñu inventer li kon amul ku ñu blessé da non man mom gisuma blessure wax deug yalla man lañ ne ma provoquer situation bi parce que dafa am ñu wax ne bima ñëwé taxaw ñom dañ ne dañuy jog forcément pour ñëw fonce ci pour dugg ci école bi man ayuma lañu dugg ci école bi mais lima mënta comprendre man ko nangu moy bité ak man ndjay rahma jog and ak foule bu upp 150 personnes ñëw ne dañu dugg ci biir école bi loolu la ne commissaire ak agent yi taxaw ci buntu bi loolu du fi am te wax na leen ko depuis sa matin ñu ñëw taxaw mat sama bakkan mais rahma ak man ndjay duñ fi dugg mais amuñu droit ñëw xol seen représentant aussi tam 3 personnes wala 4 loi bi liwa bi li may rek man la d'accord parce que serlu nañ aussi ni que Serigne Mboup bimu défé bimu voté ba paré ci bureau dafa génn né day dugg ci yenen bureau xol ay représentant ken téréw ko légui lutax ngeen bëgg téré rahma ak ké ñu dugg non non interprétation bi day bax Serigne bimu ñëwé dafa ñaan agent bi taxaw ci biti mu laaj ko mu may ko mom ak ñaari garde corps ak kenn kum andak légui rahma ñaanu non ñaanu xam nga rahma tamu na lolu ñëw na fi saga ñu da élection présidentielle passé mom xamone na né bis bi dana ko fay du fi duggu fi Touba Kaolack jërut won mu fi sonu di fi jëm campagne mu nu fi gagné dafa am lo xamné ku koy def ci bop nit mom ci jëm bam en tant que conscience tranquille xamna du gagné Touba Kaolack nan la fi nekké muy gagné Touba Kaolack mën ta nek c'est impossible wa mais nga japp ni aussi tamit nit ñëw déplacer ñëw ba fi né day xol ay représentant nga téré ko lool aussi tam créewul violence non du ko téré non mais bu violence amé tamit ci ñuko téré la wala non bu insister ci question bo tontuna ci tontu wacc man mënuma téré man ndjay mu ñëw dugg ci parce que responsable la coalition la bok mais ci ni mi ñëwé chaque jour xam na né ñëw na fi ci présidentiel passé encore bëgg ci continuer wa def ñëwé lolu élection mayé wuko bo départé pour wara ñëw sét sa ay représentant am nga droit ba 4 personnes ba 5 ngeen départ dem dugg ci biir lolu man mënuma ko ay man ndjay suma ko don ay sax agent yi fi taxaw mais aussi dinañ lank mais nak bu ñëwé bëgg and ak foule lu mat 15 auto ñëw garé ko and ak foule bi presque ak représentant mi nga xam na ñoo nekk fi ci biir Touba Ndorong nga xam na au moins man nañ 20 personnes wala 30 ñoom ñëpp bëgg défendre ki bëgg ñëw dugg ci biir élection yi loolu nak la nak amna ci lo xamne influence la da ngeen jël ay pitbull ay xat yobbu ko ci bureau de vote bi loolu ngeen ci tont loolu amna question yo xamne mom buñu mako poser duma ci tont loolu dama lay baye ngeen dem laaj commissaire wala agent yi nga xamne ñoo taxaw ci buntu ba
parce que ñom bu dé tégg nañ leen fi état tégg leen fi ñu nekk fi ñu man leena rombaké xaj di leen duggal ci biir loolu yaakar na question bu ko wax adversaire bu bëgg fu mu jafandiko la nit nak bu bëggé daanu fu mëna japp rek day japp ñu féké ño wax né gis nañ leen ngeen ay xaj non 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 gis non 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 man gisuma ben bañ na ba légui rek amna ben boy bu fi jaar jogé ni di ñew bima bañé ngir bañ ñu adresser ñuko yalla xamna dama nako eh mu né ah mané ko wiril na lé parce que la fête que yaangi jaar di romb fi ñun lañ koy adresser ñun nak wéddu wu ñun suñu jëmi bop nit ku ci nek da nga protéger sa bop parce que wa karama bi ñewé ay cour lañ yor man sama jëmi bop numa mëna protéger wa sama bop da nga protéger parce que toujours sama auto bama féké dama yor sama arme man loolu mom lidenti mako dem kasso ba moma gënal ma dem armélia loolu mom pour te dire tout dem kasso ba moma gënal man ma dem armélia légui nak bu féké na ñom japp nañ né tay ji loolu lañ xam té nit ñi mis nañ ko ci ñom sax élection violence lañ xam nañ ci ñew loolu mom amut wori jeex légui 18h jot est ce que amna ay problème yu ngeen voté yu ngeen noté depuis bi bureau yu ubé ak légui waaw problème yi noté mom wésu wut lima doon wax professeur su nek rek nit ñi tok nga xamne dañuy tok fa lé di kar nit ñi yor xaliss na la tay ji boma andilé photo mën jaar rahma ma yëkëti jox la xaliss wala tay ji nga ñew fu ñu la demal dimbal nga dem wotel diw loolu déjà mom ci luñ noté la ta alerte nañ ci alerte wacc loolu nak élection yi bu passé bañ war ci def jangat danañ bindi lettre yonné ko gouverneur yonné ko préfet fenen fu mu wara jall yit bu ëlëgë ñu yonné ko parce que chaque année loolu dafi continuer di am loolu xana bu ngeen gagné la way ñoo japp lañ la dañ ñoo waaw lolou c'est normal parce que nak wax deug yalla modou mom lima ko wax waxtu ci nek rek dañ ko sacrifier ta su fekkone man daf may laaj xalat dama nan ko ci coalition bi nga dugg ak ci election yi nga jëm bul nek candidat parce que nak ci contexte bi nim joge ci mariama ah ñu bingo binga doyetul satti giñ koy tudd alum neen ci bir dekk bi diko tudd ci mirina bay diko tudd ci yenn xaalisu gerte gi yoy yep nga xamne askanu kaw rek ñu koy masino di tey seen xol tay petition biñu bëgg signer pour yobul ko kilifa gi déjà dañu sacrifier mën jaay dañ ko sacrifier man dama ko yeeram sama xarit la vraiment waye nak wax deug yalla su doon laaj na ma xalat ci bi mi tambali pour wara dem nek candidat lolou dana ko digal ne ko monsieur rahma wax deug yalla bayil ba benen election nga jore dem participer wat modou cheikh mbake président mouvement des jeunes marabout touba kaolack responsable and nawla jerejef